mbokki internet Buzz SN TV ñoo ngi leen di nuyu ci ànd beeg kóolute si seen chaîne Buzz SN TV tënku xibaar yi mu ngoog tënku xibaar yi ñu koy door rek mbirum Farba Ngom ginnaaw bi nga xam ne jamono ji daal dinañuy ubbi ab commission bi nga xam ne moom la ñu daal di duppee ad hoc sa assemblée nationale ni ki démb rek ñu daal di convoqué Farba Ngom ngir daal di mën a àddu ci boobu li mbir fu mu toll nii ci ay information daal dinañ xam ne ni jamono ji commission ad hoc nag daal dinay voté ngir ñu daal di yëkkati immunité parlementaire Farba Ngom ci ab communiqué fu mu toll nii nag daal dañu xam ne ni boobu les député bi nga xam ne nag moom mooy Farba Ngom waaye tamit nekk maire bu diwaanu Agnam dañ koy daal di tudd ci mbirum dernière publique maanaam détournement de dernière publique ci lu tolloog 125 milliards si suñu koppar moom moo waral nag ñu daal di taxawal boobu li commission bi nga xam ne moom la ñu daal di duppee ad hoc ni ki démb si talaata ji rek la ñu daal di amal ab ndaje waaye tamit ci boobu leen ndaje nag leen rek moom moo si daal di génn muy commission ad hoc nag daal di nañuy voté ngir ñu daal di yëkkati immunité parlementaire Farba Ngom. mu ngoog bu ñu jógee ci boobule information dañuy daal di wéyandi ba léegi ci mbirum Farba Ngom fu mu toll nii nag daal di nañuy xam ne nag ci ab communiqué ñu ko daal di amal nag ñoom ñooy waa groupe Pastef les patriotes fu mu toll nii nag ñu daal di amal ab communiqué daal di koy jubali nag ci askan bi wala sax daal di koy jubali ci waa Takku Wallu daal di xam ne nag jamono ji information yi nga xam ne nag moom la ñuy daal di joxe ci mbirum Farba Ngom ñuy daal di xam ne nag lii politique rek moom moo ko daal di lal fu mu toll nii daal dañ xam ne ni loolu nag ab désinformation la fu mu toll nii nag daal di xam ne nag procédure bi nga xam ne nag moom la ñu daal di wëyandi nag di ko amal jubaliko ci waa kaawu Farba Ngom rek ab loi bi nga xam ne nag moom la ñu daal di tëral sa assemblée nationale bu ñu sukkandikoo ci article 52 daal dañu xam ne ni jamono ji nag ngir daal di yëkkati immunité parlementaire bu député Farba Ngom nag ab yoon la fu mu toll nii ay procédures yi nga xam ne nag jamono ji moom la ñu daal di jël lu ci mel ni nag ab réunion de bureau sa assemblée nationale waaye tamit ab conférence des présidents bi nga xam ne it moom la ñu daal di amal nag ni ki 14 janvier ci atum 2025 waaye tamit daal di addu it ci réunion bi nga xam ne it moom la ñu daal di amal ci lu ñeel wàllum commission des lois pour la mise en place de la commission ad hoc bi nga xam ne it moom la ñu daal di amaloon ni ki 16 janvier ci atum 2025 fu mu toll nii nag daal di addu ni processus bi nga xam ne nag moom la ñuy daal di jël jubali ko ci kaawu Farba Ngom nag daal dañ xam ne lenn waralu ko lu dul ay loi yi nga xam ne nag moom la ñu daal di tëral sa assemblée nationale. bu ñu jógee ci boobu les xibaar dañuy desandi ba léegi ci kaawu Farba Ngom fu mu toll nii nag ngir daal di koy soutenir waa alliance pour la république maanaam waa APR daal di nañuy lancé ab appel ngir daal di amal ab manifestation ni ki suba ci alxames bi yemoo ko ñaar fukki fan ak ñett ci weerum janvier fële sa diwaanu Agnam boobu li wala boobu seex ndaje dañ koo bëgg a amal rek ngir daal di soutenir jamono ji ki nga xam ni moom mooy Farba Ngom ci mbirum 125 milliards yi nga xam ne nag ñu ngi koy daal di tudd fu mu toll nii ñu bëgg a yëkkati li nga xam ni moom mooy immunité parlementaire ba tax na it waa alliance pour la république daal di ci maire bu Fouta fu mu toll nii bëgg a taxaw teem ngir daal di soutenir maire bu diwaanu Agnam boobu li ndaje nag dañ ko bëgg a amal ni ki suba rek fële sa diwaanu Agnam ba tax na it ñu ngi woo ñëpp ñi nga xam ne it ay partisans lañu waaye ay sympathisants bu Benno Bokk Yaakaar fu mu toll nii nag daal nañu xam ne ni li nga xam ne moom mooy kaawu Farba Ngom rek dara waralu ko lu dul ay acharnement politique. bu ñu jógee ci boobu li information dañuy daal di dem ci beneen ginnaaw bi nga xamee ne ni ki démb rek ci talaata ji la ñu daal di convoqué ki nga xam ne nag moom mooy Oumar Sow nekkoon ministre conseiller si régime Macky Sall jamono ji nag daal dañ xam ne ni daal dañ koy placé en garde à vue ñu ko daal di placé en garde à vue nag ñoom ñooy waa division spéciale de cybercriminalité ginnaaw bi nga xam ne ni jamono ji daal di nay posté woon si page Facebook am daal di addu it ci kaawu Farba Ngom ci loolu it daal di addu it fu mu toll nii ni Ousmane Sonko dafa bëgg attaqué ñi nga xam ne it ñoom ñooy xaal pulaar yi boobu li publication nag daal di suscité ay réaction yu bëree bëri jamono ji nag ki nga xam ni moom mooy Farba moom mooy Oumar Sow nag daal dinañ koy placé en garde à vue niki tey rek ci àllarba ji nag lañ ko nar a yóbbu mu daal di gisante ki nga xam ne moom mooy procureur de la république.
Mongok dañuy desandi ba léegi ci wàllum politique daal di àddu ba ci cambriolage bi nga xam ne it moom la ñu daal di amal nag ci këru ki nga xam ne nag moom mooy Abdou Mbow ginnaaw bi nga xam ne nag ni ki altine rek la ñu daal di cambriolé këram bi nga xam ne nag moom moo daal di nekk fële sa diwaanu Thiès plus précisément fële sa Mbour 3 ci loolu it ginnaaw bi nga xam ne ni loolu mi ngi daal di am ni ki altine fu mu toll ni nag loolu dafa daal di fekk muy boobule cambriolage nag dafa daal di fekk ki nga xam ne moom mooy Abdou Mbow moom mi nga xam ne it fu mu toll nii moom moo daal di wuutu ki nga xam ne moom mooy Macky Sall daal di koy daal di jiite fële sa assemblée nationale jamono ji nag ginnaaw bi nga xam ne Macky Sall rek daal di nay démissionné ci li nga xam ne moom mooy 15e législature yi ki nga xam ne moom mooy Abdou Mbow nag moom moo daal di jiite jamono ji nag liste bu takku wàllu Sénégal fu mu toll nii nag ni ki altine rek la ñu daal di cambriolé fi nga xam ne nag moom mooy këram gu daal di nekk fële sa diwaanu Thiès fële sa Mbour 3 jamono ji nag daal di nañu xam ne bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne moom mooy porte parole bu adjoint bu APR moom moo daal di nay confirmé boobu li information daal di xam ne ni yooyu les malfrats nag malfaiteurs autant pour moi leen rek xam naa moom moo leen fa indi woon rek muy sàcc ab xaalis waaye rek moom moomu amul benn xaalis bi nga xam ne nag da koy garder ci këram fu mu toll nii nag ñaari téléviseur lañ fa daal di jël ak benn appareil photo bi nga xam ne it marque Canon la fu mu toll nii nag daal dañuy xam ne ni jamono ji nag boobule sàcc bi nga xam nag moom la ñu daal di amal muy ab cambriolage rek da koo daal di fekk fële sa diwaanu France. mu ngoog alxayri jib na ki nga xam ne it moom mooy oustaz Modou Fall ñu gën ko ràññee fële sa TFM waaye tamit jàkkaarloo yi nga xam ne it da koy daal di amal ki nga xam ne moom mooy Pape Cheikh Diallo muy ab animateur fële sa chaîne TFM jamono ji nag daal nañ xam ne ni oustaz Modou Fall daal dinay takk ab ñaareel daal dinay jël li nga xam ne it moom mooy deuxième femme moom ginnaaw bi nga xam ne ni boobu li annonce nag jamono ji Pape Cheikh Diallo moom moo ko daal di publier si compte Instagram loolu nag daal di suscité ay réaction yu bëree bëri fu mu toll nii nag daal di wane identité ki nga xam ne it moom mooy deuxième femme loolu nag daal di andi ay réaction yu bëree bëri si toile bi fu mu toll nii nag ñu bëree bëri daal di ci àddu nag mu mel ni nag ñi ngi félicité bu baax a baax ki nga xam ne moom mooy oustaz Modou Fall di ko ñaanal sëy bi daal di barke waaye tamit njaboot yu barkel daal di ci topp. mu nga ak mbokk yi tey li lañ leen andiloon ci ay information yi nga xam nag jamono ji moom lañ leen daal di taatanal daal di leen koy tënkal si seen chaîne Buzz SN TV di leen ñaan nag ngeen bës ci cloche de notification waaye tamit ngeen di wéy di abonné ba nga xam ne nag vidéo bu ñëw di ngeen ko mën a jot wéyandi leen ak programme Buzz SN TV.